fan yi nag damaa dégg ko ne di wax ay waxi caaxaan yooyu kenn du ko fi nangoo tey kenn du ko fi nangoo ëllëg ñu bëgg a taxaw di jéem a diaboliser jàmbur di jéem a instrumentaliser li ñuy tuddee diini ak di instrumentaliser tarixa maanaam di jaar li may gis nii Sénégal ci musiba lañ jëm président Macky Sall mi ngi utiliser diine ak tarixa pour di jéem a diaboliser ay nit alors que moom ku ne la waroon ba mu des moom parce que maa ngi gis ay naafiq ci dëkk bi taxaw naan président Macky Sall daa mos a taxawu diine di ŋàññ yeneen leaders yi naan ñoom danoo contre diine di ci tudd sax Ousmane Sonko mi nga xam moom lañ singale yow koo xam ni buñ la nee waxal benn salaatu fatiha boo man munoo benn yow war nga fee taxaw naan da ngay defar diine ak da ngay taxawu diine yow Macky Sall barki dem moo njaay bi Charlie Hebdo saaga sunu sang bu tedd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu def daa dem bokk ca marché ba taxaw ca kanam di jaay ak njàmbaar ànd ak ñoom président Macron ak ñoom Ouattara ak yeneen président tappalekat yu Afrique yi ak ñoom Patrice Talon tappalekat yi pour wane ne ñoom ñu ngi ci ginnaaw France waa léegi dem ni moom il est Charlie ñun ñu ni nous sommes Mohammed sallallahu alayhi wa sallam kon kooku wut a taxaw naan day defar diine ak day jàppale diine nañu waxante dëgg mbir mi du ay affaire u jàppale diine ñun faluñu ay imam loolu mu dugg sax moom waru cee dugg parce que keneen mënoon na cee dugg ba mu des moom mais même bu fekkoonte ni warees na cee dugg moom wax dëgg yàlla amul lenn loo xam ne mën nañ ko fee teg pour taxaw wax ni moom daa taxaw di defaral lii diine wala lee balaa muy jël nguur gi lani buñ duggee ci mbirum tarixa moom moo ni les marabouts sont des citoyens ordinaires loolu du suñuy wax moo ko waxal boppam léegi marabout yi c'est des citoyens ordinaires la waxoon alors que ñun danoo jàpp ni suñuy kilifa diine danoo am warma bu ñu leen jox ak dayo bu ñu leen jox ci biir askan wi bu ñu jaaxlee ñoom la ñuy seeti d'ailleurs li la koy won au mois de mars bi mu demee ba tiit kan la seeti dafa woo kilifa diine yi pour ñu dugg ci wax ji pour ñu bëpp ñu pour jàmm am sëñ Mountakha Bachir yónnee délégation sëñ Bass Porokhane jiite ko man mi fekke woon naa waxtaan wa ñu defee ko ca Fan City ñun ñëpp ñu toog sëñ Bass Porokhane ni sëñ Mountakha nee na ngeen teg lépp ci suuf ñu déggal suñu kilifa diine te moom déggalu leen luñ ko mos a ñaan du leen ko defal parce que lam diggee woon mooy bu ñu bàyyee moom it mu bàyyi ñun ñu bàyyi mu dem wuti ay armes yoo xam da ko doon nëbb jaare ko ci ay ministère de l'environnement jaare ko ci ay tappalekat petit buube ñëw buub suñu alal yóbbu ànd ak Macky Sall ñu dem jënd ay armes yoo xam ne pour duma sénégalais yee ko waral kon lii moo am kon nag ñun li nu gëm mooy président Macky Sall moom war naa def lenn lu war naa xalaat leneen lu dul di jéem a diaboliser les gens aujourd'hui li ñuy jéem nii ça ne passera pas moom na dem tontu ci leen ko tuumaal leen ko tuumaal mooy en 2019 dafa bokk moom ci président Afrique yi nga xam ne dañoo dem instrumentaliser ay ñoo xam ne ci internet bi lañ nekk di def ay propagande ak di saaga ay kilifa yoo xam ne moom lim nañ ko ci président yi ko def pour mën a faluwaat pour di diaboliser ci seen réew ay di utiliser ay secteurs yu sensible jaare ko ci xarala yi internet bi ba falu moom Macky Sall ñu limaale ko ci kon lu ma war a wax mooy tontu ci loolu nag au lieu mu ciy tontu muy taxaw di tuumaal nit ñi parce que yéen ñëpp gis ngeen ni ay jamono fii lañ toog ñu ni ñii saaga kilifa diine yi ci internet bi ci Pastef lañ bokk loolu lañ doon wax léegi ab enquête bu leer boo xam du Sénégal ñoo ko def ca bitim réew la jógee ñoo ni loolu ñoom président yi ko doon def limaale nañ ci président Macky Sall kon loolu la def kon ña doon tooñ ay jàmbur war na ñoo jéggulu parce que internet nga dem wut benn pseudonyme tudde sa bopp nu la neex di saaga ku la neex kooku yomb na et puis nañ waxante dëgg waa léegi ban intérêt la opposition bi am ci dem di saaga kilifa diine alors que kilifa diine yi fa nekk ñoom ñoo fay gañe mais élection yi fi am yëpp Yewwi Askan Wi mooy gañe foyer religieux yi ku fay gañe Yewwi Askan Wi kon ba Yewwi Askan Wi ban intérêt la am ci saaga foofu moo fay gañe loolu bu ñu la ko waxee sax nga xam ni waxi kasaaw la ak waxi tappale yow foyer religieux yi ñi ci ëpp Sénégal élection yi mujj am yëpp Sénégal foyer religieux yi li ci ëpp ki ko gañe mooy Yewwi Askan Wi waa kon moom ban intérêt la am ci dem di saaga
ñoo xam moo fay gagné kon yooyu yëpp ay tappalekat ñoo koy def liy dëgg mooy président Macky Sall képp ku doon naafeq da nga xam ne fitna bi nar a yeewu Sénégal te ñëpp a ngi gis ni ca lañ jëm buñ ko waxul dëgg ci musiba lañ jëm bés ba nekk nag ma gis ay tappalekat yoo xam ñu ngi ci rajo yeeg télé yi am na ñoo xam sax ñoom moom seen i rajo ak seen i télé takk seen i micro di diaboliser nit ñi naan na nit ñi wut jàmm ak bu fitna yeewoo ci réew mi opposition bi na wut jàmm kee na wut jàmm liy dëgg man bokkuma ci benn opposition man je suis de la société civile mais damay wax sama xalaat ci dëkk bi dama ni jàmm day lalu ci dëgg président Macky Sall jàmm ci loxoom la nekk nu mu ci nekkee mooy ñaar yi moo mën a taal Sénégal ñaar yi ku bëgg jàmm da ngay wax président Macky Sall te ñaar yi yëpp ci loxoom la ne ñaar yi mën a andi jàmm ci Sénégal ci loxo président Macky Sall la nekk nekkul ci beneen loxo mooy mu déclaré ni moom mënta doon candidat en 2024 parce que fégal na loolu bu ko defee dana jur jàmm ndaxte sénégalais yi dañoo gëm ñëpp ni constitution bi li mu wax lu leer naññ la borom xam-xam yëpp d'accord nañ ci moom waxal na ko boppam ay jegeñaaleem wax nañ ko premier ministre am wax nañ ko ay ministre am ak ay ñi nga xam ñoom ñooy kàngamam ci biir partem wax nañ ko ñoom ñëpp à part ay tappalekat ak ñoo xam ne ay transhumants lañ ñooy taxaw tey naan dañuy déclarer candidature Macky Sall mais moom sénégalais yi ngi koy déglu su déclarer candidature am mën naa jur musiba ci réew mi kon képp ku bëgg jàmm da nga naan président Macky Sall na déclaré ni mënta doon candidat 2024 loolu mën naa jur jàmm te ci loxoom la ne beneen bi mën a jur jàmm mooy li sénégalais yépp xam képp ku dulum naafiq xam nga ni Macky Sall pexe yi muy def yépp ba ci nii mu tëggee justice am bu bees bii nga xam ni poste clé yi nga xam ne ñoom ñoo koy defal li mu bëgg yépp teg na fa ay nitam ba biir magistrature bi sax yëngu na ci suuf parce que ñun nag magistrat yi ñu nag ñoom ñoo jàngandoo ci université dañoo xamante di waxtaan di séq koo ci waxal ci suuf ci ñi nga xam ne am nga relation ñoom dañ naan la mais y a un malaise parce que bu wóor na leen ñoom ni ñi mu teg nii li muy waajal tax mu teg ko mais ñi mu teg du ñooñ lan war a teg parce que ñoom xamante nañ seen biir kon nag mi ngi waajal jëm ca xaru ba parce que man damaa jàpp day xaru Macky Sall la ngi waajal xaru fi mu toll li muy def nii day xaru mooy su ëppalee ba def beneen bi may wax ni moom moo mën a andi jàmm ci dëkk bi parce que benn bi mooy mu déclaré ni mënta doon candidat 2024 loolu day indi jàmm waaye beneen bi nga xam si moo nar a andi fitna ci réew mi te ci loxoom la ne mooy mu taxaw ni par force ki nga xam ne sénégalais yi ñëpp d'accord nañ képp ku doon naa fekk ni majorité sénégalais yi mooy ñu ëpp ci sénégalais yi seen xel ci moom la daj ni moom lañ bëgg a dénk seen réew 2024 muy Ousmane Sonko mu ne du doon candidat boobu moom bu amee musiba dina am ci réew ak boor bu mu ko mën a jaare bu ko jaaree ci dossier tappale Adji Sarr la ma ci waxoon dara dindiwu ko parce que man ba may taxaw ni dossier bi ay tappale la ñu bëri ñu mun koo wax man dàmbuj bi may taxaw ni dossier Adji Sarr bi ay tappale la boobu nag bëri na ñoo xam ne tey ñu ngi yore seen làmm ñu rëy ñi muñ ko woon wax mais ñun nag ay jàngalekat lañ dañuy am li ñuy tudde intuition am ay éléments d'analyse on n'avait pas besoin d'avoir toutes les informations mais li ñu amoon leeroon nañu nañ sama collaborateurs yi xam nañ loolu ci man nii laa leen ko doon waxee bu ñu toogee ni leen dossier bi ay tappale kese ko lal booba c'est toutes les premières semaines de l'accusation mu leeroon ma nañ tey lépp leer ndaw si lu tax bàyyi wuñ ko mu dem cay mbokkam mooy bis bu demee cay mbokkam yéen journalistes yi donc bu ngeen toogee moom posé koy question mu daal di daanu daal di wax dëgg gi moo tax may ñu leen sax yéen ñi ngeen jot ci moom waxantuma la ak ay avocat cey bu jàkkaarloog avocat Sonko yi ma xam ba maître Bamba Cissé dëpp yi won ko ginnaaw dem ñëwaat maître Babacar Ndiaye taxawe ne maître Ciré Clédor taxawe ne ñu naan nañ dem procès dañoo xam lii dëgg mooy dossier boobu comme yàqu na parce que dossier bi tappale la li ma sama benn xaritu français naan waa dàmbooj man damaa xamagul ci monde bi benn dossier viol bu ñu àttee au tribunal def ordonnance de renvoi alors que certificat médical ba nee na séq amul man moom xamul benn réew bu ma am ma ne ko Sénégal di ci nguurub Macky Sall njombe bu ne dina fi am accusation viol ñu yóbbu ca ab médecin boo xam ne yow mi accusé yaa fa yóbbu sa bopp mu ne yow mii kenn yeggul ci yow ñu kon ne di ci wax lu ñuy wax ak bu ndee àtte lu ñuy àtte lii duy tappale